waaw ñu ngi lay gërëm lii di nuyu ñi seetaan yëpp ñuy suivre en direct ak ñi seetaan yi plus tard c'est lien bi di nuyu sama naataango chef de parti politique et de mouvement yi bokk ci coalition bi yëpp di nuyu techniciens yi fi nekk ak di leen masaw di rafetlu liggéey bi ngeen di def balaa may ñëw ci sa laaj damay fàttali rek Sénégalais yi ni ñun dañoo nekk ci benn mbooloo boo xam ne dafa dajale ay kuréel ci parti politique ak mouvement ñu tuddee ko Yewwi Askan Wi defe naa tur biñ ko tànnal rek doy na pour nit ñi xam lan mooy suñu jubluwaay mooy ay ndaw yu bokk réew mi ku nekk yor ab kuréelam ñu bokk am yéene ci réew mi dem ba jàpp ni war nañoo dajale suñu doole pour mun a jàkkaarloog li nga xam ne mooy yàq réew mi muy régime bi fi ne te liy cëslaay bi yëpp du suñu intérêt personnel waaye ni ñuy def ba askan wi moomaat boppam ba askan bi noyyiwaat loolu mooy yooni askan Yewwi Askan Wi ma bëgg a feddali rek ni coalition bu dëgër la ñu am Sénégal yëpp ñu dalal seen xel ni ñi fi ànd caaxaan boolewu leen te it du lu yomb mooy yàq daje bi ndax doole gi coalition bi am te mu firndewu ci li ñu jot a gis bi ñu dooreek léegi ci jëflante ci biir ci terrain bi dem nemmeeku askan wi fépp ci Sénégal dem def ay meeting d'investiture dem jaxasoog nit ñi waxtaan ak ñoom ak kóolute gi ñu won waaye yaakaar bi askan wi am ci coalition boobu
loolu rek doy na firnde ni coalition bi lu dëgër la. bu loolu amee nag dina andi ay manœuvre yu bëri yoo xam ne objectif bi jubluwaay mooy ni ñuy def ba tas coalition boobu wala ba andi jiixi jaaxa ci xelu nit ñi wala ba essayer opposer ay leader ci coalition bi bis bu ne di nga gis ci bind wala ci wax lu jëm ci fànn woowu. ma dalal militants yi ak militantes yi sympathisants yi sympathisantes yi ma dalal seen xel ni ñun ñii ànd li ñu boole lu dëgër la te li koy yàq du doon du yomb. loolu muy bu njëkk bi. gannaaw nag bu ñu waxee ni coalition bu dëgër la ñu am nga xam ne miinanteeng ciy am soppanteeng ciy am ñu seq loo xam ne ku toog fële mun na koo umpale. gannaaw it bu ñu feddalee ni njëriñu askan wi rek a ñu tax a jóg amul lenn loo xam ne ñu ngi koy wutal suñu bopp dina jaadu ñu delloo mbir mi ci askan woowu ci li nga xam ne mooy lu ñu war a jàppale ndax action politique du rek koppar soo yoroon xaalisu àdduna bi yëpp te amoo bayre ci politique kenn xamula wala kenn bëggula it doo dem. boo yoroon xaalisu àdduna bi yëpp tax amoo stratégie amoo gis-gis doo dem. soo amoon alalu réew mi alalu àdduna bi yëpp te jaralu la li nga bëgg yëkkati ak fi nga bëgg a dem jaralu la nga war a mun a supporter lu bëri doo dem. kon yooyu yëpp ay facteurs yu am solo la waaye ñëpp xam nañ ni li tubaab naan le nerf de la guerre li nga xam ne moom mënu cee ñàkk mooy nga am looy doxalee ca politique. ñëpp xam nañ ni politique laaj na tuuti koppar ndax da ngay déplacé wu da ngay yor ay oto da ngay yor sécurité da ngay joxe ay caution da ngay organiser ay meeting da ngay lekk da ngay naan ak yeneen su ma nee lekk naan mooy lu jëm ci yow waaye mbooloo yi ngay àndal yooyu yëpp loolu nag dafa laaj moyen. ñun nag dañoo yàgg wax lenn loo xam ne dañu bëgg sénégalais yi bàyyi ci xel mooy mbirum xaalis ci politique il faut que ñu def ko lu ordinaire parce que soo demee ci démocratie yu mag yi mbirum xaalis dañ koy waxtaane coalition bu ne wala candidat bu ne ñëpp dinañu xam xaalis bi muy campagne fan la ko jële day organiser convention dajale homme d'affaires yi dajale nit ñi def li muy def kii ne joxe naa nangam kii ne joxe naa nangam mu lancer ay campagne comme yi ñuy lancer ni citoyen bu nekk ne jaral na ma ko joxe naa sama nangami euro wala sama nangami dollar. waaye Sénégal rek ngay gis ku ñëw débarquer ak ay milliards te kenn xamul ko xaalis bu jóge muy wasaare rek di joxe. loolu nag il faut mu jeex ci réew mi ndax loolu moo andi randal gu bëri gi am ci réew mi ñii wër yëpp commencé ko ci ñii ñu jàkkaar lool muy yor nguur gi. gis nga leen xaalis bi ñuy wasaare yëpp mosuloo gis ñu ne ñi ngi cotiser wala ñi ngi dajale xaalisu réew mi li ñu waroon jël tabaxee ko hôpitaux yi tabaxee ko école yi defar tali yu baax yi fexe ba transporteur dootul grève médecin dootul grève enseignant dootul grève loolu la ñuy teq buñ ci dencee li ñuy denc ñoom ci ay banque offshore fële ci bitim réew jël ci as tuut nag ñëw di ko jox peuple bi naan leen woteel leen. loolu moo tax li tubaab naan cycle infernal luy wër la rek di dellu si waaye askan wi moom rek a ciy perte ndax 10 000 francs bi ñu lay jox ci jamono élection di nga ko fay ci juróomi at yoo xam ne di nga bëgg a lekk mu jafe la di nga bëgg a faju mu jafe la di nga bëgg sa doom jàng mu jafe ko di nga bëgg a am électricité mu jafe la ak yeneen dund gi dina cher ndaw ñi dina ñàkk liggéey waaye na nga fàttaliku 10 000 francs boobu nga xam ne sa 10 000 francs la sax de ci trésor public lañ ko jëlee boobu taxoon nga tànn ko waru tànn moo lay topp noonu ci juróomi at yi. moo tax ñu ne ñun bu ñu duggee ci politique ba léegi dañ ne ñun yoruñu ay milliards ndax mosuñoo jël lu ñu moomut waaye jàpp nañ ni askan wi bu demee ba gëm suñu programme gëm suñu projet ànd ak ñun gis-gis kenn ku ne ci ñun dina la jaral nga am loo comp ne lii maa ko joxe parce que gëm naa ne lii bu sottee njëriñu réew mi la. nañ ko mën a defee ci suñuy daayira muy lu baax ndax loolu sa digganteeg yàlla la nga koy def di ci am tiyaaba noonu lañ ko war a mën a defee di ko def ci suñuy association village di ko def ci suñuy association régionale
noonu lañ ko war a mën a defee su dee gis nañ projet politique boo xam ne yaakaar nañ ni lii dina soppi Sénégal dina delloo Sénégal ci loxo sénégalais yi dina dimbale ndaw ñi dina dimbale jigéen ñi. loolu mooy lii ñuy def tey mooy dañ koy def de manière transparente amuñu luñ ciy nëbb làqatuwuñu jëluñu lu ñu moomat waaye gëm nañ ni citoyen ak citoyenne bu nekk bu dee jàpp nañ di lu baax la war naa mën a génne as dërëmam dugal ci. principe bi nag mooy ñun fiscaliste la impôt la jàng dañu naan impôt bi gën ci impôt yi mooy bi nga xam ne lu néew la ñuy laaj nit ñi waaye ñu yaatal ko ba ñëpp mën a joxe loolu moo gën nga jël lu rëy rëy nga xam ne lu néeway mën a joxe bu ko defee doo atteindre sa objectif. téeméer bariwut téeméer nag dañuy wax ni plancher la mooy li gën a ndaw teewul nag ab jeune ab xale boo xam ne sax nee na moom 100 francs la am su joxee 100 francs baax na waaye jàpp nañ ni téeméer mooy li plancher bi li gën a tuuti. loolu tekkiwul ni ku amoon sa 1 million bugg ko joxe doo ko joxe ku am sa 1 milliard bugg ko joxe doo ko joxe waaye dañu jàpp ni bu 1 million de Sénégal su ñu nee 1 million nag objectif mën a nekk sax 3 millions parce que bu boobaa référendum la en même temps mooy su dee 3 millions de Sénégalais joxe nañu ki mën a joxe téeméeram kooku xam nga ni sànnil la kartam du problème ci moom. donc nu mu gën a bëree ak nu mu gën a yaatoo nga gën a baaxee tekkiwul nag les gros donateurs ñi nga xam ne ñoom mën nañ joxe lu bëree bëri ñoom it te am nañ ci ba léegi ñoo xam ne mënuñu jaar ci transfert d'argent mënuñu jaar ci seen numéro yi waaye ñu ngi yëkkati di joxe lu bokkal ak liy jaar fi ak waa bitim réew nga xam ne ñoom mënuñu jaar ci Wave bi wala Orange bi tegal nañ leen Kopar Express bi yooyu yëpp la ñuy dajale bu soobee yàlla fii ak fin du mois bi ñu def xayma bi am yaakaar ni dinañu am lu kawe sax suñu njort fi may daanele di wax ni c'est vrai lancé dañ ko keroog fële Thiès waaye li ngay jox nit ci sa alal moo xam dama ko ñàkk loolu ci sa taal jox ko donc da nga ko jox ñuy jaar ñuy def ko yëpp te loolu la ci fexe na Sénégalais yi intéressé wu ci li nga xam ne moom lañ ko def pour que ëllëg su ko mën a xam ni amoo sañ sa dem dina dem donc loolu dafa jot ñu ko jaaxal ci ndax li ñuy gis en général ci dans les grandes démocraties Sénégal yi wax démocratie la mais dafa mel ni fànn boobu dafa am lu bëri lu ci des comme ni ko waxee benn président parti bu yor alal ko ci parti bàyyi ko ko ne def benn ko liggéey ko ne jaar bi mais fànn bu mel ni day tax dem ñëpp loolu sax ñëpp donc lu jëm ci wàllu transparence ak président comme ni ko waxee ci seen parti mel na ci ginnaaw amoon coow lu jugoon ci nii waaw ñi nekk ci réew mi rek nga war a joxe ñi ci biti réew war a joxe loolu yàlla leeral nga ci mën a waaw di wax ni xam nga ñun dañoo jàkkaarloog nguur goo xam ne imma dañoo xamut wala dañuy bëgg a def lu leen neex moo tax li may faral di wax fermeté rek mooy dox ak ñoom ndax dafa am wax yoo xam ne bu ko ab ministre mënee wax te nee nañu ministre boobu droit la jàng magistrat la en plus dama naan soit maa tey la carrément ak jaay doole wala ñàkk xam bu dee ñàkk xam ne
war nañoo tiital ñun ñëpp ndax ab sénégalais la sénégalais bi ne Sénégal sénégalais bi ne Japon sénégalais bi nekk planète Mars sax su ko mënoon ne ñoo yem ñoo am les mêmes droits et les mêmes obligations civiques loolu tax sénégalais bi nekk États-Unis day voté ni sénégalais bi nekk sénégalais di voté Sénégal di voté boo liiree la loi de 81 dafa ne financement bi ñu tere mooy financement boo xam ne dafa jóge ci ab étranger bu nekk bitim réew moo xam am réew moo la financé wala ab entreprise étrangère wala ab étranger boo xam ne doonte Sénégal lay dund mais amul nationalité sénégalaise donc critère bi mooy nationalité képp ko am nationalité sénégalaise am sañ-sañu wote am nga sañ-sañu ne je finance le parti politique que je veux donc loolu moo tax coow li tegaat nañ ko ci suuf bu gaaw a gaaw ndax xam nañ ni loolu waxu daanu ci sareet la donc ñuy feddaliwaat suñu appel ci waa diaspora ndax gis nañ seen taxawaay am na solo trop waa bi biir réew mi nag waruñu nangu waa diaspora di leen gañe waaw loolu moom waruñu koo nangu ndax bu ñu yaakaar ni waa diaspora ñoo ëpp doole tuuti ñi ne ci biir réew mi ñoo ëpp foofu ci lim kon jàpp naa ni bu ñu yëkkatee 1000 ci diaspora war nañu mën a yëkkati 5000 biir réew mi waaye gis nañu taxawaay waa diaspora kon ñu ngi leen di ñoom it continuer lancer appel ne leen tey la ñu gën a soxla que démb sax lu ngeen dajale ak lu mu munti toll su ngeen amoon 50 milliards dugal leen ndax conquête la boo xam ne day commencer élection locale yi ba élection présidentielle yemul fii kon ay waxu caaxaan yooyu ñuy wax waa nguur gi di wax bu mu tax mu am ñoo xam ne dina am sikki sàkk techniquement rek wax ngeen ni garantie yëpp jël nañ ko ba dërëm bu dugg dërëm bu traçable la ba ñu mun a ne sénégalais bii moo ko joxe tudd Modou sant Faye numéro carte d'identité et cetera xam nga loolu du lu ñuy werante te bi coow li amee biñ ko defee newoon naa ministre de l'intérieur suñu buggee ñu ñëw ñu jox leen fichier bi yëpp ñu pointé ñoom seen bopp léegi nag loolu day poser beneen débat mooy réew mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey ndax ñoom li ñu waroon laaj mooy ñoom milliards yi ñor fu mu jóge benn question rek la sénégalais yi war a laaj mooy milliards yi waa APR ak Benno Bokk Yaakaar yor di ko wasaare ci dëkk bi fan la jóge xaalis boobu ñuy utiliser te ñëpp xam ni xaalisu réew mi la ñuy sàcc di ko politiquer ñoom ngeen jégal ma ci kàddu gi waaye terme wax moom dañ koy wax rek loolu moo débat bi yëpp koo xam ne dafa woote sénégalais yi génne seen dërëm joxe ñëpp mun a génn dërëm bi fii la jóge nga ne kooku ngay waxal bàyyi ki nga xam ne gorul yattul gisoo ko fu mu cotiser ay lobby nekk ci gannaawam ak li muy tekk ci xaalisu réew mi te fan yi dinaa ci ñëwaat ci benn point de presse spécial xam naa su ma ko waxee nag dootuñu nelawati comme d'habitude mais dinañ ci wax tuuti kon loolu defe naa mooy li sénégalais yi war a wax mooy li ministre de l'intérieur su dee matoon na ministre loolu la waroon régler ba noppi doog a jublu ci leneen kon fi may daanele daal lii lu am solo la doyen Habib wax na ko fi mu ne nii daf may tooñ rek waaye solos ànd ci coalition mooy mottalante bi ñii suñuy mag ñu baax lañu te ñu ngi jàng ci ñoom lu rëy ndax am nañu vécu am nañu expérience li mu wax dafa am solo lii dafa bokk ci luy màggal démocratie luy avancer loo démocratie parce que benn dina tax ñu xam fu xaalis di jóge ñaareel bi dina musal réew mi ci ay lobby yoo xam ne ku ñu ngemb ba noppi rek bis boo toogee ñoom nga fiy toogal ñetteel bi dina préserver li ñuy wax la pureté des projets mu doon projet boo xam ne projet porté par les citoyens qui y croient la donc loolu dama yaakaar ni ñun Yewwi Askan dañ ñoo waroon sant ci lii ñuy avancer loo démocratie sénégalaise li ñuy avancer loo transparence financière mu war a inspirer organisation politique yëpp ak coalition yi du lu yomb nag ndax du ku jóg rek woote am lii man gëm naa ni ñoom Benno Bokk Yaakaar bu ñu defoon lii gëwma ni dinañu am lu mel nii ci réaction citoyen yu demee noonu ñu koy sante yàlla li ko andi mooy relation confiance bi nga xam ne coalition bi séq na kook askanu Sénégal
ñu dalal seen xel ni relation confiance boobu du mus a dog. àdduna du dox ba ñu ne coalition bi gàcceel na Sénégalais yi yaakaar bi Sénégalais yi am ci ñun yaakaar boobu tuur nañ ko loolu du mus a am. kon loolu la ñu bëggoon wax ci daaneel di leen gërëm di leen sant di remercier surtout Sénégalais yi parce que gis naa ay xale yu ndaw xale yu am ay 12 ans 13 ans mataguñu voté topp seeni wayjur ba jël seen 500 ne ñoom dañ koy joxe donc ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla mu continuer di ñu jàppale ba confiance boobu kóolute bi gën a yokku te mu bañ a musa am déception buy jóge ci yeewu askan wi suñu digganteeg askan wi ñu bëgg a yeewi. li nga xam ni moo di doole coalition yi askan wi ñu jëmul fenn ci li nga xam ni moo di ñi di jël seen alal di jël seen alal seen xol def ko ci li nga xam ne moo di coalition yi askan wi à la force de la coalition yi askan wi ñu militants yi seen militants yi mais bépp Sénégalais moo xamante ni toog na sentir que lii nii am naa ci yaakaar nga sa xalaat wala sa xalaat wala sa xalaat def ko ci mën ngeen ko def dafay tourner di milliard ndax objectif bi ñu ko waxee 500 millions ci 1 million de Sénégalais moo tax ni ko ci nekk di joxe téeméer mais comme ñu ko waxee gis nañ ñi nga xam ni joxe 50 100 500 ba 1 million commencé am rek nga yéene ko coalition yi askan wi ak lu mu mën a toll plateforme yaa ngi fi di ànd ci écran bi mën nga ko yónnee ci mail performance ci numéro 77 664 12 38 77 702 66 84 mooy ñi nga xam ne mail performance bu dee numéro pour moo nekk bëgg ci yónnee mën nga ko envoyé ci numéro 76 497 50 02 ñetti numéro yi ak lien Coffa Express bi kon nga ñu jot def seen i compétition muy jël format carte yi ñu jël carte donc lii mooy li nga xam ne bunt yi nga xam ne ci nañ ko pour ku bëgg a joxe nga ñëw bunt yooyu joxe ko bu weesoo lii nag xanaa nga contacté li nekk directement bu ci mel ni Cheikh Tidiane mën na ci gën a jàppale ci wàllu coalition mbokk yi ñu am vraiment lii fi ma bëgg a est-ce que mën naa yokk benn bu ndaw rek mooy dalalaat xelu nit ñi tam ndax mbirum xaalis dafa xaw a doy waar waaye may dalal xelu contributeur yëpp nii du am fistin ci lii di dugg fii loo xam ne dina dugg ci poosu Habib wala sama poos wala poosu Khalifa wala poosu Déthié wala poosu Cheikh Tidiane wala keneen ñun soxlawuñ ci dara dërëm bu ci dugg mun naa ko gaaral fii waat ko suñu digganteeg suñu borom ni dërëm googu li ñu tax boole ñun ñëpp mooy liy soppi réew mi définitivement dërëm gi ci loolu lay dugg waaye du dugg feneen ku dul foofu loolu dama ko bëggoon a joxe muy garantie parce que nous attachons beaucoup d'importance à ces questions de transparence te it nit ñi mun nañu am appréhension te lu ñu mun a comprendre la parce que léeg-léeg sénégalais lu bëri ci sénégalais ak xaalis rapport bi dafa xaw a doy waar waaye ñuy dalal seen xel ni du am fistine boo xam ne dina génn lii nga xam ne mooy njëriñ bi ñuy ut ngir réew mi mooy luy encadrer simplement suñu action politique ci cadre coalition bi. jërëjëf mooy amal askan bi ne ku dugal téeméer liggéey amal na ñaar ñu dugal coalition dañ yeewu askan bi mais ku dugalee téeméer yeewu nga yeewu nga waa coalition mooy yeewu nga ñu élection législative yeewu nga ñu élection présidentielle parce que xaalis bi nga xam ne bëgg nga déposé ko nga obligé d'aller ensemble da day yokk jot day yokk ngóoraan maa ngi fàttali 1986 Sénégal di dem guerre 80 cotisé woon naa waaw cotisé woon naa juróomi dërëm ça fait 12 ans
ah non non doyen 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 dañu leader non dañu ne leader bu nekk minimum moom leader bi loolu man maa ko wax nag leader bu ne dañu ne leader bu ne minimum 500 000 lay joxe leader yi kon maa ngi leen di dugal nag xam naa gaa yi kii si suuf leader bu ne 500 000 lay joxe muy ñaata 500 francs 1500 francs 1500 francs leader bu nekk moom day cotiser pour 1000 personnes donc Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy gis coalition yi askan wi léegi seen bi ñu ne ñu ko tuddee jàpp leen ni bu ngeen joxee seen téeméer ci yéen ngeen delloo suñu ànd ak intérêt Sénégal donc amul mbir vraiment Sénégal bii rek fas yéene dem relativement ak suñu techniciens yi pour jàll ci li nga xam ne moo di la déclaration collective de cette collectivité donc dañuy dem tout de suite. non yow toogal les leaders viennent on fait la déclaration non non ñaari